Sénégal ñun xam lan la ñuy dimbale Sénégal mooy ñu xam lan lañ bëgg. kon daal ànd nga ci oto yi mais à la place de oto yu bees nañu demaat defar oto yi nga xamante ni déjà ñu nga fa woon. mais ñaata na loolu wax naa ko waxaat ko dañuy rationaliser mais lépp lu yàq xaalis dañ ko war a arrêté. mais ci lu ni mel noo jàngatee sorti Ousmane Sonko bi mu demee Burkina nii ak entretien bi nga xam akadoon ne ko suñu naataango yi nekk foofee ca chaîne nationale bu Burkina. wax nga man AES man dama mus a gëm ni Union africaine Afrique de l'Ouest dañu war a booloo nekk benn man révolutionnaire la loolu laa mus a gëm sama combat loolu mus a nekk. yaa dañuy wax ay jënd ak di expliquer naan ay politique mais man xam nga man lan laay expliquer. man dama am lu ma gëm ci Sénégal. xam nga mooy lan mooy dama gëm ni Ousmane Sonko. au fait par situation lay defee li muy def. maanaam. te ñun comprendre nañ ko maanaam maquette man ba ma la waxoon maquette maanaam boobu noonu ci loolu la ne diversion lay def man dama gëm ni man dama gëm sànq wax naa la ko xeex Ousmane Sonko jëlee ko ci bopp réew mi ci jaamu yàlla la bokk dama gëm ni Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane te fu leer laa ko teg. kon boobu tey daal gisoo ko mu dem ci télé Burkina Bay naan da nga jàpp ne yéen a ngi doog a xeex boobu tey xeexoo leen woon. commencé gul woon ndax ndekete commencé gul woon. nekk boobu ba tey. xeex bi commencé gul woon sax commencé gul. yéen a ngi doog a am ci kanam la gars yi di comprendre xeex bi commencé gul sax xam nga lu tax. xam nga lu tax mu grave mooy day adapté wu comme caméléon moom dafa dem Burkina Faso toog ci télé bi xam nga lu wax ci télé bi mu ne moom Sidiki et kii les Burkinabé la les comédiens Burkinabé. waaw mu ne nee na ñoom lay seetaan. ñoom laaj. voilà nee na ñoom lay seetaan mooy maquette man bi rek nante la fu mu dem day adapté wu ba mu demee ci jaay ko du uude yi nekk Médina xam nga lu leen wax dàll yi ñun yii ma sol njaay la dàllu ngaay la il faut ñu leen di jàppale di jënd dàll yi moom bi mu faloo dàll yi muy sol ay ñaata euro lay jar ñoom ñëpp moom El Malick Ndiaye ñun ñëpp seen dàll yi xamul tax mu nduróo noonu dañu mel ay njulli noonu seen dàll yëpp même kii la même kii la ay dàllu kii la ay dàllu occidentaux la ay dàll yoo xam ne dàllu Sénégal du consommé du dàllu Sénégal du consommé local du Sénégal lañ ko defaree xam nga c'est-à-dire dama la bëgg ne fu mu dem rek day adapté wu ci loolu léegi nag lan moo tax mu dem Burkina Faso après lañ koy xam man Ousmane Sonko man wóoluwuma ko ci dara lu mu def rek am na lu tax mu di ko def am na lu muy préparé xëy na ñun ñoo ko xamagul man léegi man comprendre na Ousmane Sonko bu baax a baax xaw ma lan moo tax mu dem Burkina Faso soit peut-être affaire homosexualité bi la bëgg ñu fay ko wala coowal góor jigéen ñi wala mu am leneen lu muy mais am na leneen lu làqu ci ginnaaw loolu mais Afrique ñoru ko